muy njàngale moo xam ne mu yomba dégg la mu jege nit la ndax dafa jël benn ci cër yi nga xam ne kenn ci ñun mi nga ànd ak moom guddeeg bëccëg fu mu dugg fa ak moom mu wan ñu ca nu ñuy def ak moom ba bu ëllëgee ci biir ñu sant yàlla cant gu wér yàlla it nañu waaw leen góor mooy fi muy wax ci alquran ne radiyallahu anhum wa radu anhu cër boobu nag may wax mooy aw làmmiñ dañoo defee ne wax rek lay jariñ waaye am na leneen lu muy liggéey ci nit loo xam ne ñiy liggéey ci yaramu nit solo suñ ko jox néew na cër bu ko mën a wóotu man islaam wutalal nit lu nekk muy ànd ak moom di dem ci ab cër wala ñu sàkk ca fexe ba mu des aw làmmiñ fa mu nekk la ak la mu fay def ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe bind jële nañ ci abu hurayrata mu ne radiyallahu anhu am na bés nit ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fulaanatan mën naa nekk góor wala jigéen diw góor a jigéen a ko bokk di wax ñuy wax ci diw ku ñëw di wax ci diw la tax yonent bi bàyyi ko muy wax lu baax la doon wax loo xam ne ku ko dégg war koo mën a roy la ca ëpp ndax dafa ñëw ne ko diw day aka mën a julli aka mën a saraxe du laal ab law saa bu nit ñu ne baasin yàlla mu ne fojjet weeru koor waxaale wuñ ko julli gi may wax nag bokkut ak julli yi juróom wala julli ci ajjuma waaye julli koo xam ne da ngaa yaram jàpp rek mu soob la nga jóg di julli loolu dañuy tudd julli ku bari moom lañ doon yéem ci kooka lañ doon yéem ci moom it ci kooram yu bari mooy lu dul weeru koor bi moom waxaale wuñ ko neexaluñ ci kenn dañuy yéem julleem yu bari ak kooram yu bari ak saraxeem yu bari am ca ku ne tonet ne waaye moom day ay dëkkandoom wax dëgg yàlla buñ ko séenee rek wàññiku ñu ne lu tax ñu ne làmmiñam wu ñaaw wax dëgg yàlla ku ko wan gannaaw daal mu teg ci yow dara ku ñëw sax boo xamee sax tuuti bu xamee ne yow la mën naa wax dara bala nga ñëw yonent bi noonu ji jikkoo de ku ko jikkoo fi hiya fi naar fulaanatan fi naar ñu dellu su ne ko kii de moom xamuluñ ko julli yu bari xamuluñ ko woor gu bari waaye daal bu jullee farata noppi na ca bu weeru koor ñëwee bu ñu waree noppi na ca amul gunge amul gatandu waaye day waxuma la di wax ci dëkkandoom dara waaye kenn du tudd fi moom ku fi nekkul sax far yonent bi ne hiya fil janna kooku dem na aljanna te faatoogul kee dem na ca safaan ba te faatoogul bu tuubul ñu xool nag làmmiñ lu muy lekke jaamu yàlla bu toll ni julli yu bare yoo xam ne waa ji da koo soob rek mu di ko def wala soxna si jigéen ci waaye sarax ñun toll fu mu toll mi ngi saraxe waaye koor ñu toll saa bu waree tàmbaliwaat di gàttalu di gunge waaye ana nu ko yonent bi attee ci ne bu tuubul jaar na yoon dem safaan ba mooy daa boyal aw làmmiñam lu ko neex wax rawati nag ay dëkkandoom te bokk yi dëkkandoo yaatu na lool bu ñu ko jàpp rek koo bokkal genn kër wala benn koñ wala benn quartier wala benn dëkk waaye koo bokkal suuf si kaw suuf sax moo xam mi ngi dund wala dundul rawati buy dund nag sa dëkkandoo da ngeen a xamanteegul ndax yéen a bokk suuf si di bokk jaww ji di bokk li ngeen di nooy bokk benn boroom subhanahu wa taala moo tax lislaam bu ko ab jullit dee jëfee du seet la ko ca soob rek mu jël ko la ko ca soobut mu teg ko ne diw ñoo ma ko yaayoo moom la alxuraan di wax ne mbaaru da ngeen di bu alxuraan ñëwee la leen ca neex ngeen jël la leen ca neex ngeen teg fële
déedéet afa tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd du noonu. moo tax jullit bi mooy koo xam ne jullit dëgg-dëgg bu ñu koy wax mooy koo xam ne kii luñ ko ne lislaam a ko digal jullit yi wala moo leen ko tere moo leen ko digal mu daal di cay teg tànkam te du ko teggi moo leen ko tere mu fas yéene bu ca nekkoon mu tegg ci tànkam te du ko ca teg mukk xammee li ko amal njariñ ak li ko amalut njariñ njariñ nag bi ñu ko dee wax ci ak jaamu yàlla mooy loo xam ne bu ëllëgee mu mën ca amuk pay waaye jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne kii jullit yëpp wóolu nañ ko ci ne dara du jóge ci moom di jëm si ñoom ci lu dul noona kenn ku ci nekk buñ la yeeyee guddi na la diwalay seet du la jaral taalab làmp loolu ab jullit di mel moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit dëgg dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam la jëkk a tudd teg ci ay yoxoom al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi am na ku ñuy wax Muaaz ibnu Jabal radiallahu anhu nee na mas naa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ab tukki bu yam rek suñu wut lool ba ëpp nee na nag bis ma ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee dem aljanna te ku dem aljanna wan na nga naaw sawara yonent bi ne ko laaj nga lu rëy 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 lu yomb la nag ci ku ko yàlla man loo maanaam ki ko yàlla di man loo mooy ku dox jëm ca yàlla gatandu ko ne ko da ngay jaamu yàlla daal dañ ko bokkaaleeg dara daal mooy koo xam ne raxul dara wa tuqimu salata wa tuuti zakata wa tasuumu ramadana wa taxujju lbayt fu la waxtu julli fekk nga julli ko te fas yéene di liggéey liggéey bu lew ba mën a matal ponkub azaka bu wooru koor ñëwee nga woor ko te bu aj jotee boo amee loo aja ji nga aji te fas ko yéene waajal di ko waajal di waajal aji ne ko ma dolli la ci loo xam ne nag yooyu yëpp ku koy def su fekkee mënut a liggéey bay war a génne asaka wala am na wéri di ku koy tee woor amut man bu ko yóbbu màkka nay jaamu yàlla daal bañ ko bokkaleeg dara te fonk waxtu yu juróom te téye aw làmmiñam bokk yi xool leen ñam dem wetti li leen ci lu baax di jaamu yàlla daal bañ ko bokkaleeg dara di julli juróom di woor weeru koor di liggéey bu lew fas yéene génne asaka fas yéene it waajal aji makka mu ne ko yooyu yëpp li leen boole ku mënut lee am na lu leen mën a wuutu luy yóbbu nit aljanna mooy téye daal di laal làmmiñam mu tedd wa sallallahu alayhi wa sallam ne ko téye kii Sufyaan ibnu Abdillah it nee na laaj na ko ne ko dama bëgg nga wax ma ci diine loo xam ne dutuma ko laaj keneen mu ne ko da nga naan gëm naa yàlla te fekk ba nga koy wax ma ngi ca sa xol ba parce que yéen du gi dalu gën a mukk ak yam àndal te teg sa tànk nag fa ko yàlla teglu mooy jublang istiqaama fu mustaqim mu ne ko waaw yooyu nag su ma ko defee ba noppi am na loo xam ne moom nga naa ma wat na nga ko moytu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne laa ma ñam tekki loo xam ne ko kii kon bokk yi làmmiñ moom nga xam ñoom lañ dëkkal kuy nelaw moom ngay nelawaale kuy yeew moom ngay yeewwaale léeg-léeg mu rëcc génn ne teel te jeex na bu xasee ba génn tuutoo ko dam misaal nañ ko ci góor gu doon mag mu doon jàngal doomam lu bari ci àdduna bu ma ko tënkee daal moo ne ko da ko ne boo xëyee nga dem bu teg sa ne loo gis nga ñëw wax ma ko ba mu njëkkee génn li mu njëkk gis mooy jaan du génn ci mpaxam mënatu caa delluwaat jaan ji dana tël gis seen ko muy ñëw mu bëgg caa delluwaat xaju ca mu taañaañal jàll ba ko bàyyam laajee lu mu doon loo ca jàngee mu ne ko dara la tiit rek mu ne ko wax nga gis wax muy dem nga gis bu xase ba génn mootoo koote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax xam ngeen muflis mooy lan muflis moom la ñuy wax ci suñ jamono kuy yaxantu ba yàgg yaxantu nga daanu mu perte wala mu daanu ñam ko doon laaj ne ko ñun de lañ ci xam mooy koo xam ne amutul dara te fekk amoon na dara yonent bi ne leen muflis dëgg bu ma ko dee wax ci sama xeet bi yomal xiyaama lay feeñ mooy koo xam ne waxoon na ñaari baati seede yi ñëpp dégg ko moo ne gëmul na ko
ndax daana ko jëfe nam ko doon jëfee mooy fu ko waxtu fekk daana julli daana woor daana liggéey di génne asaka waaye nag làmmiñam bi moom daf ko boyaloon ku ko neex mu xas la ku ko neex mu ŋàññi la ku ko neex mu yëjji la teg ca it lu lang rek mu dóor mu daanu waaye lépp luñ ko ne ku ko def amit doonte tuur deret la jaral na ko lim làggal ci nit moom kenn xamul nu mu toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la mooy ixlaas dëgg nee na bu ëllëgee kooku bu jëfam yu baax yooyee fonk yi lislaam yooyee na mu ko doon fonk la koy xajamal xañ ko yool ba mu ca doon am yàlla dencaloon ko mooy xaq yi ko topp te yëgu ko ba faatu su yàlla atte kenn ku nekk da ngay joxañ ne kee amel na ma ñëpp wutal si ko su ko defee buy fay ci lu baax lim yor ba jeexal tàkk ñam yoraloon des ñu tàmbali jël ci seeni bàkkaar di ko yàmm ba mu fees del moom na suñ mag bi jàngale ne wa xaddu taflisin la daa man naqada an yatiya shaxs bi amalin gada mam àgg moom la jàngale foofu suñ mag bi nag tënk na ci juróomi bayit mu jullit di moytoo aw làmmiñam maanaam yi làmmiñ àndal nga xam ne ñoom làmmiñu leen jur ku moytu juróom-ñett yépp aw làmmiñam mucc na ci jullit yi waaye bu mu ca yor di ko làng-làngee fi mu jëm ànd ak moom na xam ne dese na lu bari boo demee ci Tazawudu Shubaan da nga ci fekk amma lisaana faxfaduha abadan min athamaniyati yatikum huda làmmiñ mii leen yàlla booleel na ngeen ko sàmm bu baax am na sax xakim buy wax ci xalaat ni rek waaye xalaat bu jub la lay nirool ndax nee na yéen ak làmmiñ boo ko xoolee di ko yàlla bindee jamono ba ñu kiy tàmbalee wax daf ko woddu ak fanweeri bañ ak yaar fanweeri gëñ ak yaar dellu ko yeewaat aku càlla la bu jóge ci suufu làmmiñ bi jàppaat ci nga xam ne bu jóg bay ak bëgg ak fenn fi càll li jóg mu yam fa waaye nee na teewul da ko muraat akum tuñ waaye teewul léeg-léeg mu bëtt yooyu yëpp ne teel moo tax suñ bi ne làmmiñ nag ngeen ko wattu bu baax ci juróom-ñett yi may bëgg a lim ku ko man na fexe ba juróom-ñett yëpp ba ñu génnee ci làmmiñam waaye nag wóor na it bu mu ca desee rek làmmiñ wa aaragut aw làmmiñam dëgg-dëgg mu ci gut ci yoon bu jëm sawara ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne hiya fitna alkadbi walghibati walmirai maa aljidali wa min istihzai mooy benn làmmiñ mooy fen nag bi ko si bay jàngale daf ne xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yaku sabitan bi qawli ulama mooy wax joo xam ne dara xasawu ca dara su fekkee am na la ca xasaw nag am na lu mu tudd mooy kàcc am na beneen boo xam ne moo tudd duural nit ki waxut waxaanu lii da nga ne moo wax nangam nga dolli ko mooy kàcc nag am na cim soowum kàcc mooy soow mu rax ndox soow moo xam ne dañoo dindi niw wa sotti ca ndox mooy fen ñaareel ba jëw ñetteel ba werante ñeenteel ba daggente mooy daal daanaka xuloo ñetteel ba yëjji nit ki di ko ñaawal foo toog daanaka yàqu na wala boog nga jàkkaarloog moom di ko laaj boo xam ne bii da nga koy tiiñal loolu am ñu koy def alkadbi walghibati walmirai maa aljidaali wa min istihzai li tax ma ne alkadbi mooy min athamaniyati من الكذب والغيبة والمراء والخلف في الوعد ولعن الخلق تزكية النفس بقول الحق بتشاتف موي كو جفران ديو ci wax du ko gëm boo ko nee juróomi waxtu du ko jaral jëb juróomi waxtu day bàyyi ba mu soof ko rek xam na ne yow mi ko wax ba nga ko waxee nga ci génn alxulf fi lwaxd laanil xalq mooy ko wax nga ñaan ko yàlla
wala mu wax ko wax dina des dimbali ko ci moom loolu am ñu koy def waaye tazkiyatu nafs di wane boppam fu mu toll naan moom mooy nangam wala ñu ne ko yaway nangam te du ko weddi te xam na ne du nangam li qawli rabbi fiihi la yushakku fi surati an-najmi fala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa wa ghayriha kalmasxi wadduaai ala alwara biddurri wal aswaai ba ca dolliku mooy kaf gu bari koo xam ne ak jotaayam kafi kese la kaf ak ree rek wax ñuy ree wala mu woo ñuy ree kese la tax ñuy ree ca wala mel lay jógee ay nopp di ko jël léeg-léeg it moom ci boppam mu wax loo xam ne mooy gën a neexaree ca la waaja di wax loolu sëriñ bi ne du sàmmoon teg aw làmmiñ waaye la ca dolliku mooy lu waaye wax rek dëkk ñaanal nit ñi ab safaan diw yàlla na ko nangam dal diw yàlla na dajeeg nangam diw yàlla na dajeeg nangam te dara déggu ca moo tax njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama buñ ca delloo jànge ko ca jëme ko ca ñu ñu gën a jege day yomb lool bokk yi ma tudd lépp muy juróom-ñetti yëf mooy fen jëw werante daggente di yëjj nit ñi loo wax kenn du ko jox randiwu du ko gëm di rëbb nit ñi di leen tëkku ak di yëkkati sa bopp wala ñu di la yëkkati ci làmmiñ nga ne cell wala ngay bari ay kaf lool lu amul benn njëriñ donte am na kaf yoo xam ne mën naa amal nit njëriñ ndax da ngay kafa ñi ba wax ko li nga ko bëgg a wax te du mer waaye wax joo xam ne mënul saa jële dara lañu Sëñ Tuubaa yi wax ne sàmm leen seen làmmiñ ci juróom-ñett yi ku dem ci Sawdu Shubaan bu xaajum ñetteel ba da nga ko ci fekk xaaj ñetteel bi mi ngi tàmbalee ci ihsaanukum an taabudu zal minani ka annakum tarawnahu bil ayuni in lam takunu qad raaytumuhu faqad raakum faraqibuhu lu leen ñi ma rek xam na ko kon boog làmmiñ mu ngi noonu ci lu néew ci lu bari nañu fexe ba jëm aljanna ci suñu làmmiñ mooy di jaamu yàlla te fexe ba doo di tudd kenn loo ko wër a tudde waaye nañ fexe ba moytu nu jëm ca safaan ba mu jaaree ci suñu làmmiñ mooy di fen di jëw di werante moom sëriñ bi jàngale woon na waxoon na lu mu doon xaqiqatu lmirai inda man dara juxuudu xaqin baadama qad zahara wa dafauhu bi batilin wa basi li kurhi xafdi ljaahi inda annaasi werante dëgg moo gën a bari ci jamono nee na mooy fekk lu ne fàng di dëgg nga dindi ko tuxal ko te doo fa teg dara boole ko nag mu jaral la ñu ray la tax ndax la nga cay bañ du dara lu dul la nga weddi te muy dëgg rek nga bëgg a saxal ne la nga weddi yow la nga wax mooy dëgg la koo wax du dëgg yàlla na ci yàlla musal ay gaaf yoo xam ne yi yonent bi jàngale na ne ku watt aw làmmiñam jaar na ci yoonu jëm aljanna ndax nee nañ ko diw farata képp lay julli waaye weeru koor dong lay woor amul naafila amul dara waaye nag aw làmmiñam du ca wax kenn dara mu ne ma nga àjjana si demagul ñu ne ko kii day du sëlmal saa bu sëlmalee farata taxawaat na saa bu wooru koor jeexee it umaat na waaye nag làmmiñam ba de moom lu ko ca neex wax nit ñi ba ay dëkkandoom ñëpp dañ koy musulu mu ne leen bu wàccul yoon boobu de tuubu ko mi ngi jaar yoonu sawar yàlla nu yàlla defal dëgg ak kaw yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina